boo ko jëlee tamit bu la neexee waaye bu ko weesu kuddu suba kuddu ngoon am na ñoo xam ne mën nañu ko def ñetti kuddu mais loolu boo ko def par ñetti kuddu ci bis bi mën na xëy lancé boo xam ne mën nga jàpp ne lanee na fekk sungu su dong la kon li ci gën mooy ñaari kuddu suba kuddu ngoon mën nga koo jël ci kaas ndox bu tàng mën nga koo jël boole ko laax bu tàng kuddu gi nga ciy jël wala boole ko sombi wala ruy wala lu mën a doon am na sama mbokki jaxata ak sama mbokki looloo yu lay woo léeg-léeg naan la ndax ma naan ak salaat kon su fi doom naa xam ni ko boole ak salaat dana ma jaaxal waaw doon waaye dana am dootul neex moom kon ñu koy jaay fii moom ñu bari lañ ak ñu koy defar ñu bari lañ ci réew mi waaye foo ko mën a jëndee na moom na baax rek na composé ba mat rek sëñ Abdoulahi mii am na ko sëñ Mahamadan mii am na ko ñu ngi ci laaj bi ñoom bu dee ci wàllu jabet bi nag nga bëgg mu wér waxuma la luy wàcc de man li ma xam mooy luy faj li ma gëm tamit mooy luy faj te itam loolu la ñuy bi jàngal loolu lañ jàng ci xam-xam da ngay wut bisaab bu xonk ordinaire booy tëdd nga ngëb ci ngëb bu yam raxas ko ba mu set nga def ko ci kaas baxal maanaam tànk ndox juru sa baxal sotti ci tëj ko mu fanaan boo xëyee suba teel na jiitu ci sa biir soo xëyee suba xojaat beneen kaas bu mel noonu mu jëm ngoon fu jant bi sowee naanal jabet boo mën a yor tey jëf na ko bisaab bu xonk ci anam gii lu àdduna yàgg-yàgg xamul lu lay rey waaye du doon jabet wala lu lay tëral boole ci tamit boo dee jël bisaab boobu bokk na ci mooy saa boo xëyee lu mu gàtt nga dox 500 mètres wala 1 kilomètre maanaam 500 mètres dem dellu si muy 1 kilomètre wala dox 1 kilomètre dem 1 kilomètre dellu si loolu ci bokk na ci traitement lii mën a faj jabet bi ànd ak jël bisaab boobu waaye dafa des baneen mooy da ngay wut doomi nebedaay yuñ xolli ba pare boo xëyee bala ngaa ndékki lu jiitu 30 minutes mooy 30 fanweeri simili nga jël benn doom yéey ba mu mokk na nga ko yéene ba mu mokk nga wanaas mu jàll nga toog 30 minutes door a ndékki soo ndékkee ba am 1 heure de temps mooy waxtu juróom benn fukki minutes nga jël ñaari doom yéey loolu mooy traitement jabet jërul sori. jërëjëf. waaw boo ko defee de boo ko tàmbalee lii ma la wax nii. balaa mat weer dañ ci xam dara. incha allah jërëjëf. moom wér jërëjëf yal na yàlla fayal. amin soxna si bismillah daa mel ni yaa fi njëkkoon de soxna si bind xelaa. xam naa bu fekkee sëñ pour li ma wax ci composé bi rek pour nit ñi xam ne nekkul loo xam ne rek dañ ko defar nii rek sànni ko ci mbooy gi mu dem déedéet xam-xam la lu xam-xam moo ko jàngaleel boppam te lépp luy màng ci aw yaram mën na ko caa def ba ca la yaram ma soxla ci kii ba mu matale ko xam naa fii ñu bari ci ay muudu yu dem ak ñëw dañoo amoon problème manquement ci yooyu ay vitamine C wala vitamine D wala vitamine E wala B6 wala manqué woon ay calcium wala magnésium ba tubaab yi di leen bindal ay doom mais bi ñu ñibbee see Sénégal defar ko yóbbaale bañ demee bañ ko naanee bañ demaatee ñuy testé leen dañ leen gis leen mbooleem ñi manqué woon ci yaram yi yëpp mat na te loolu ay doom mënu koo def nga xam ne ñoom dañ koy defar sax suñu waxtu bu nekk di ko yóbbu xale yu xiiboon yeeg jigéen ñu wér yi ñëw doole yeeg yëpp bu ko jël rek gis njariñ li soxna si bisimilah. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Mor maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. maa ngi lay delloo nuyu siyaare yëpp. waaw man nag xam naa ni moom dinaa xaw a def autre sujet ak thème bi maa ngi ciy jégalu bu baax. bisimilah. waaw man nag damaa jàngoon ba pare lu yàgg déposé. doon naa may stage yu bëri nag mais amuma contrat. jamono yii sax nag damaa xaw a toog lu yàgg awma liggéey. te jàngoon naa ba pare. pare woon naa université def formation. waaw loolu de laa doon sàkku bu ma ci mënee am ñaan. maanaam lan ngay sàkku. ñaan daal boo xam si ne mën na maa jàppale bu ma am liggéey. boo jullee fajar ba noppi te jullee goo suba. mooy buñ noddee fajar nga xam ne julli ñaar sa ñaarakaay fajar ba noppi. waaw. te jullee goo suba diggante nga jàng ñeent fukki faatiha. borom xam-xam yi rotal nañ ci ne bokk na ci li mën a faj ay aajooy nit ki. jërëjëf. loolu benn la ci ñaar. saa boo jullee julli juróom nga jàng juróom-ñeenti alam nasara ñaan say soxla. jërëjëf. ñett mooy ngay saraxe mburu mbaa ndox.
te yàlla rek tax jërëjëf yi daal moom jërëjëf. bokk na ci xam-xam ne mën naa dimbali nit ki ba la muy wut mën ko am. jërëjëf boobu de laa ci doon sàkku ak borom ak boppa bu ma paree am borom kër bu baax. waaw yàlla na ko yàlla dimbali te may la ko sëñ Mahamadou da nga soxla ñaareel. digul naa sama numéro dama message nga ñaanal ko jëlal sama numéro boobu nga message ma sëñ Maodo dina la ñaanal dégg nga soxna si sama numéro mooy 68 boobu 804 48 48 li mu la wax baax na waaye damaa bëgg mu ñaanal la sama numéro mi ngi foofu jël ko nga message ma dinaa leen boole moom. am ñaareel lay wër de am ñaareel lay wër de. jërëjëf. numéro baa ngi ci suuf dégg nga. incha allah sunu borom may la borom kër bu baax. tànn ak barke ak tawfiq. amiin yàlla na ko yàlla def. amiin bu leen ko message nag dégg ngeen naan da ngeen koy jéem a kii. baax na xanaa ñu jël sëñ Abdoulaye Niang mii jàmbaar ji après. sëñ Abdoulaye. daa mel sëñ Abdoulaye jàppante wu. réseau bi daal moo neexul ñàkk. waaw bisimilah mi ngi ñëw waaw bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ bi ñu ngi ziar baax. waaw sëñ Abdoulaye ñu ngi delloo nuyu siyaar yëpp dinañ ci jàmm. ñu ngi sant ba alhamdulilah man de damaa laaj ba daanaka damaa rusa laajati sax. déedéet ñoo ko bokk. waaw ci kii bi daal laa doon wax ci sunguf bi maanaam ñi nga xamante ni wax ñu ngi koy jël. maanaam résultat yi nga xamante ni ñu ngi ko ci am wax dëgg yàlla maanaam bu ci dàq sa morom rek nga ne bii yàlla xam na ne man de garab yi may jaay yëpp sunguf naaj bi moo ci ëpp maanaam ay résultat. alhamdulilah moom donc day gàncax kese rek. waaw yàlla xam na ko képp koo xamante ni de maanaam jël na ko benn fan ñaari fan da nga gis mu message la wala mu wala ne la sëñ bi li nga ma jox lu mu doon. waaw. garab kese la de. muy ci góor ñi muy ci jigéen ñi. waaye yàlla xam ne dañuy sant bu baax a baax a baax. te yow tamit ñu lay ñaanal nga yàgg fi te wér suñu borom kàttanal. amiin ñu bokk ñun ñëpp. waaw yàggal la fi nit ñi daal xam naa ne moom ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax. alhamdulilah ñun de loolu mooy suñu war a gor jàngalee fexe ba nit ñi xam li ñu war a def ndax xam-xam bu amee nit ñi dañuy noppal lépp loo gis mu jafe ba mu am jafe-jafe rek mooy daa tegul cëb xam-xam waaye bu déggee ci xam-xamam nit ñëppay noppal. wallaay wér na. moom lamp la buy niit boo ko yoree mu ngi yor ab lamp jaar ci ak lëndëm yor ab lamp tos bu leer def dara nag te amul xam-xam mooy nit ki nekk ci ak lëndëm te amul lenn lu ko niital. waaw. waaye ñun tamit dañ la ñaanal suñu borom yàggal la fi ndax lii nga xam ni ba di ko wax am na ñu bari ñoo xamante ne xam nañ ko waaye amuñu xolub génne ko. ñu ne dañuy jéem a jàngale rek ñaar ndax li ñuy jàngale mooy ci société bi lañ bokk Sénégal lañ dëkk ay nit lañ comme nit ñi di ay jullit comme jullit ñi di ay murit comme murit yi. li ñu war mooy fexe ba def fi luy jariñ nit ñi. wallaay lancim barki dem rek wax nga ma ko. ci biir loolu yàlla mën nañu cee jaare tamit dafa ñu ndimbal mbaa mu jégal ñu ndax ne mënuñu ñoo jëf lu tax li ñu war suñu gën si borom mat kon nag jaamam ñi nga xam ne ñoom la yàlla am te bind leen ci mbëggeelam bind leen ci ak fonk gum leen fonk ñu jëm a liggéey yàlla ci jaam ñooñu rek. ndeysaan wér na ndax yiw moom nit du ko doyal ak nit nu mu mën a mel du doyal aw yiw. ndeysaan wér na loolu moom wér. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul mas nay liggéeyloo mag ñi ñu ne ci sàkket mu ñu indi leen leewu mburu ñu ne ko jasaakallaahu xayran sëñ bi dellu indiwaat waneen leew wu gën a mag waaye mag ñi xamoon nañ ko ñu ne li fee ñu koy xoolool du noppal sëñ Masamba Diop Sam daa leen di xelal loola te suñ ko waxaatee day demaat dong kon mooy wane ne yiw du doy ak nit ku mën a toog rek sa war na sama classe yi nga xam ne demuñu fenn ay nit lañ comme nit ñi ay mbalxas lañu waaye di la leen war ci jaam yàlla mënuñ ko waaye nañu la gaameetu ci jaami yàlla yi rek jàngale xam-xam ndax ci réew mi lañ bokk lépp luy avancé réew mi wala nit ñi war a am jàmm dañ ko war a def mooy jàngale li ñu xam ba nit ñi mën koo jariñoo te lii ñuy jàngale nii waxuma la Sénégal waxuma la Afrique continent yëpp képp ku ko mën a jël mu jariñ la ngay nit ku ñuul ngay nit ku weex ngay nit ku xonq ngay ab africain ngay ab européen mooy ngay ab américain ab asiatique ku mën a doon boo ko jëlee mu jariñ la mooy bi ñu fi doon jàngale fan yi ci wàllu émorite mooy ci reine salaan yi démb rek ci mujj xaw ma bëgg démb ki ñëw démb ko wax ne moom mi ngi nekk côté fële ca Amérique nga xam ne moom da cee faju ay rakkam yëpp faju ja nekk foofa waaye benn tubaab wax dafa amoon émorite ba mu tutu dox ba dañ ko wutal ay bant
biñ ko waxee mu ne nay garab de man xuma garab nay li nga ma jox nay garab bañ ko joxee fi ne wér na ba wàcc bant yi te ren islam dong la du dara ci sunguf naaju boobu sax ci laay wax maanaam dafa am ku ma ko jox maanaam mu jël ko may ci ab tubaab barki démb la ko tubaab bi commande ba ma dugalal ko CP bi yóbbu na ko démb yàlla xam na ko alhamdulilahi rabbil alamin kon nag mi ngi ko wallaahi alazim looloo gën a gaaw maanaam ñun comme li ngay wax rek ñun liñ am xamuñu ko dëgg ah complexe doomu aadama moom complexe daa yàgg ci moom surtout nit ku complexe rek moom ci xeetu xam-xam yëpp Mbacke maanaam doguma la sànq bi ma jullee timis maa ko doon wax sànq sëñ Mor mi moo ma dagg dafa am koo xamante ni suñu yoon wee passé Dakar la ma ko wutloo woon ma wutaloon ko mu nekk Ouest Foire dafa maa woo tey nan ma seen njëggi doo leen ko yokk ma ne ko da nga wax loolu mu ni ma wallahi damaa amee woon ndigg luy métti lu ma sonal ak kolopati la amee woon lépp lay faj mu ni ma da koo jël même pas une semaine mu ni ma mu faj loolu dafa ma doon woo naam dama lay boole sama benn xarit ndax mu ni ma sama ndigg li moo faj sama kolopati te loolu ku ñuy wax Moustapha Touré di rakk ci Serigne Moussa Touré da koy defar fii ci kër gi Touba moom ma njëkk a wax loolu ni ma sunguf naaje bi day faj ndigg ma ne ko su ma ci déggaatee ñaar ñu ma ko wax ku amati ndigg luy métti man la jël ko kolopati moom waxatuma ko kolopati moom du taxaw ak moom kon loolu rek laa la ci dolli ndeysaan kon yéen ñi ci live bi yéen a ko déggandoo maanaam li ma ci waxoon kon juumuma feebar bu dul feebar bu dee rek mën na ko faj waaw kon sëñ Mor yàlla na suñu saw fan bu te wéral amiin